Tais-toi Khali, les mains en l'air. Tais-toi Khali, avance bul gestu nag sooy gestu ma lay dóor balut bopp xool ko ak doqalu tàlli li way sama ndey Ndumbe ubbilal buntu bi ngir yàlla na gaaw way sama ndey Ndumbe ubbilal buntu bi ngir yàlla Nijaay jox ma dem marché gaaw mi ngi naaj. Ndumbe man mënuma fi génn di lijjanti dépasse de ak sama kanam gi ni mu mel nii. waa nijaay loolu du wax de ba ci doo joxe dépense. dinaa joxe dépense kay mais nga may ma tuuti am na ku may xaar. na gaaw man damaa yàkkamti de heure bii la jéeg ju baax ji yëpp di dem marché yàpp xaj moom bu seddee rek dafay soob. yow yaay tudd ay xaj sama kër léegi sax joxeetuma dépense comme que loolu la. Alaaji Mbuluxu chien méchant. Jackson yow Jackson biiru maafe looy def nii. Alaaji Mbuluxu ne dors pas dehors c'est pas sûr. waxuma loolu Jackson foo jóge naaj bu tàng bi xanaa danga bëgg a dégraissé wu. Je viens de chez Papa Lay Gueye këram laa yendu. foofu nga añee. ba suur këll après ma naan njarum soow. xool ko mu naan njarum soow Papa Lay Gueye de gisuma ko waaye xam naa ni këram tey kenn suurul. yow rek Jackson mën nga lekk mbana ceeb. Alaaji Mbuluxu mais arrête. xoolal bul ma waxaan Mbuluxu de dëgg laa la wax Sénégal yëpp xam nañu sa foqale. keroog noonu nga def dem kër madame Bathily courant coupé nga ubbi frigo ba di sàcc caaki rek soow ba dadi Bathily jàpp la. jarul nga may xool xam nga li ma la wax bu baax. mais Alaaji Mbuluxu pourquoi nga mën a nettali kilifa dangay mandu barki démb ton ami Khali t'a tabassé comme un enfant te kenn waxu ko. Jackson li chien méchant moo ma ko def de du Khali. taxawal foo jëm. laajuma la. konoon laajuma la Jackson xool ko muy mel ni butéelu 10 litres Jackson yow sa forme bi comme ventilateur.